C'est vrai que j'ai eu l'occasion de parler des tirailleurs peut-être jamono ngi ñëw on aura l'occasion de parler de Faamu Ndeer yi ak tappale bu nekk ci ginnaaw histoire boobu yëpp on aura l'occasion de parler de Gorée de la maison esclave bi xam ne c'est fausse maison esclave mais tappale la mais du objet waxtaan bi dañ ko beral waxtaan bi xam ne les femmes de Nder non xaru collectif boobu amul c'est faux ah bon totalement faux jigéen yu bëri taxaw c'est pas vrai amul mais loolu beneen jotaay la si benn néegu ñaxtaan mu nañ ci waxtaan moom ak fausse maison d'esclave bi rek mais il y a beaucoup de choses yoo xam ne dañu ci nax Gorée amul histoire donc Gorée 20 millions de personnes jóge si kër bu ñàkk solo boobu la traite s'est passée sur tout le long de la côte bi wax c'est faux maanaam lii dañ ko jël on c'est une histoire totalement créée pour jéem a nax gars yi def ko benn business mais non loolu mënul nekk amul à Rufisque Saint-Louis sax li embarqué Rufisque ak Saint-Louis sax embarqué Gorée mais Gorée c'était un quartier de petits riches de pembèche de voilà saay les signares rek les et cetera ñoo ko nekkoon di noos kër gu ndaw yi mooy maison d'esclave tamit kër googu 20 millions de personnes fu mën a nekk ñi gëm loo ni ay góor yi fa nekkoon nag y a des choses yi xam ne mais professeur on y reviendra business boobu kan moo ko non ça fait vivre beaucoup de gens am ñu siy dund am ñoo xam ne ils ont une notoriété sax suivant ces mensonges là dañu amee benn notoriété internationale donc il faut ñu xool suñu histoire avec sérieux mais suñu histoire lii nu mu demee ñu leeral ñu am ay positions yu ute chaque fois ma ne gars yi ba ci ñun histoire du Sénégal moom lay jël mooy exemple bu gën a ndaw bi xam ne moo koy gën a firndeel mais baatu le mot Sénégal bi xam ñun mooy suñu turu dëkk mais historiens yi dégguñu si et ça suffit pas que dañuy xuloo non mais histoire bu mel noonu histoire ce sont des thèses qui se défendent kenn ku nekk am thèse am fu mu ko wéer teg ko ne lii mooy sama dalil ak lii par rapport ak li may wax Sénégal ñu jàpp ni Sénégal suñu gaal la jóge et thèse boobu elle est fausse c'est pas vrai que benn waaye taxaw joxe ne fii mooy fan benn waaye xool ko ne ko fee lee suñu gaal la kooku tam bind ne fii mooy suñu gaal c'est pas vrai loolu lii waxi xale la sax am ñeen ñu ne non mu ngi jóge ci Siin it duxal et loolu xasaniya la mooy ay la frontière qu'il y avait entre l'empire Trarza ak le Waalo lii sax xaw na yeddu maanaam mais c'est pas sérieux lii amul lu ko wéral am ñu jàpp ni San Haja la bàyyeekoo Sénégal nga xam ne c'est un peuple berbère bi nga xam ne en Afrique du Nord yoo jàpp ne kat ñee voilà le pays des noirs donc am na ay thèses yu bëri ñu war cee waxtaan war a woo scientifiquement les historiens woo ñu yor la tradition orale woo toutes les compétences autour de ay tables de discussion et de réflexion pour ñu génnee lan moo gën a yenu maanaa ñu mën ko jàpp comme la thèse officielle de notre pays ñun suñu pays dëkk bi amul consensus on a un consensus sur rien lépp lu ñuy jàpp ni consensus la moom on a un consensus sur l'absence de consensus li mooy Sénégal c'est le seul consensus que nous avons mooy sur l'absence de consensus donc vraiment il nous faut discuter et man jàpp naa ni cette révolution là fa la war a tàmbalee mooy ñun ñooy ñan dëggantaan sans tappale sans naxante fan la ñu jóge ci langage de vérité waaw de vérité moom lu mu lalul wax dëgg yàlla man jàpp naa ne ay Chine ay Turquie dëkk yi yëpp ay Iran li tax ñu nekk de grandes nations ce sont des nations yoo xam ne am nañ lépp 1000 ans d'histoire et bi da ngay dem seen dëkk yi ñu war la ay temple de Chine la di 9e siècle lañ ko tabax ki ko tabax mooy diw dynastie boobu diw moo ñëw topp si diw ñu lay wax ñoom ñooy ñan fa lañ jóge avec fierté dañuy fier ñun fi Sénégal suñu buur yi fi ñu dëkkoon sax seey na boo demee Kajoor bi fi Mbul nga xam moo nekkoon capitalu Kajoor waxuma sax Kajoor demal Waalo fi ñu doon introniser le Brak mooy le roi du Waalo mooy Njurbel nekkul Sénégal ñun suñu histoire ça tient sur absolument rien dafa mel ni c'est un peuple bi nga xam ne ah wérul suñu histoire wérul li ci bëri xamuñu ko sax xam nga Sénégal fii bañ na dem na ba sénégalais lambda waaye histoire du Sénégal véritable moom jàpp na histoire du Sénégal mu ngi commencé ci ay 18e siècle sëriñ ils sont incapables de se projeter au-delà du 18e siècle même suñu wax ci islam bi ngay jàpp ni islam mu ngi tàmbalee si ñoom El Hadj Cheikh Omar Foutiyou El Hadj Malick Sy Touba fa la yema mais islam c'est plus de 800 ans avant ñoom mën na ko plus de 800 ans islam dugg fi gars yi di jàngal gars yi diine ñi xam alquran mais moo tax ma ne ñun dañoo war a waxtaan très sérieusement bañ a écarter benn source jël lépp parce que ñun Sénégal am nañu ci bind ay caravaniers ak ay commerçants ñëw nañu Sénégal booru 13e siècle di bind Sénégal am une tradition écrite mais en arabe le Sénégal dañoo am une grande tradition d'écriture arabe avant l'arrivée des colons français donc fii te français sax njëkk ñu fi ñëw français avant ñoom hollandais yi ñëw nañu fi portugais yi ñëw nañu fi anglais yi ñëw nañu fi donc le Sénégal français yi ñoo mujj rek ñun fii beaucoup de choses suñu dëkk bi xamuñu ko
île bii rek ñuy woowee Gorée tuddul Gorée chaque fois man def naa si jàngat di wax ni beaucoup de choses ñuy wax sénégalais yu bëri soo leen laajee île de Gorée pour ñoom Gorée ñu ngi ko tuddee Gorée ndax mooy ngor daal ngor mooy suñu maam yi dañoo bëgg lu baax moo tax suñu la soo xool dañoo tuddee ko Gorée pour wax ni gars yi Gorée leen mais c'est faux Gorée c'est hollandais Gorée Overflaken lii c'est des hollandais ñoo ko tuddee Gorée tuddul Gorée suñu maam lébu yu fi nekkoon tuddeewuñu ko woon Gorée donc mais ñun moo tax ma ne nañu xoolaat suñu histoire nañu gëstu jéem a xam ñun ñooy ñan wax gëm naa ne dëkk bi war a tabax dem fu sori il faut mu xam fan la jógee ak fan la taxaw waaw te man loolu man vraiment d'accord macha allah d'accord léegi mën nañ kii avancer tuuti parce que téere moom faaw ñu ñëw si moom voilà c'est important voilà mais quand même